bismillah assalamu alaykum ma ngi leen nuyu di leen cheikh di leen jox sen wacu way sa sunu di contente yeen ñen ñi xamantene ñu ci wut ci vers rtv accro rap gal sen e bo tax di leen jaajeufal comme niñ ko faral di démé chaque instant dañuy dem horizon talent suñu won jeune talent dañuy dem xoli tay dug bir pa tay kan lañu séti ko koy demix su la nexé nga ne ko tal mike bo ci boko ci wo da la ci wuy e di ko cheikh bu baakha bax tal yeah my man yeah assalamu alaykum ahmatullah gay ma ngi leen cheikh bu baakha ba ku ñu nek sa turak sa sandu waaw di bëgg xam Ramadan real niveau la quoi yeah so real la manay xam di la sawda bu baaxa baax waaw di grâce wu ci yow man jaajeuf tal mike di la jaajeufal bu baaxa baax di contane ci encore ci tew bi nga tew fi encore ci accro rap gal sen leg li ñuy won real bi ak est ce tang na sa way bit bisu paré rek sa mu ngi ko jam ñu xol tal ni mu mëne après inshallah rabbi ñeeg li ci dess yeah okay ah bang bang da koy dogo ba negosi okay lumay tera ma negosi bang bang man lumay tera ma negosi okay man lumay tera ma negosi wala bo lumay tera ma negosi nyaata atiran ma nekkene nyaata atiran ma nekkene muno def ni man bo nekkene bisaf la ko monna moma ci gene ci gudi ma rekki sa yakar bi tass na be sey bi de tassul de rap wax mom abadan lera na ni duma tege tank ma nga jox tama nga gis ni bo ma xamul laj ma ni ma xam deug nenen rap bi dafa ne ci man bo ma xamul laj ma ni ma xam deug nenen rap bi dafa ne ci man time is money boy dama cher li gaay ni wori mo ne ci man bata dem bata coste ma ay ñew ak sama orchestre lu upp tour ma nga jox diko su du moy ñu yak ta xa jox kuy dem du lañu baña gis fi motax ma neppatu len ni ay dem jox lu beuri ci réseau bi ma tembal jom guddu ku ko bëgg na tembal wax ci sa xalaat okay bu baxé ñu appeli képpo wax ci sa xalaat mu boone ñu touri ji bobos wax ci sa xalaat okay bu baxé ñu appeli képpo wax ci sa xalaat bu boone ñu touri ji bobos wax ci sa xalaat bu baxé ñu appeli képpo ñata at ci ran mëna ci lé mëno def ni man bang bang tammi dogo ma nekk ci foko ma nekk ga gobo ñu tari nak rabbu bu deugal be taxal ñu sari na sa sene mala koy teel nga tari ne mako la go bëgg teural sa dara ni wañu bëgg ci ben lay tambalé ne mëna ko te bëgg ak na ngel waxa ci kaw nekk ci ay waxa ci kaw ay waxa ci kaw ma nekk ci ay waxa ci kaw ma nekk ci foko ma nekk ga gobo ñu tari nak rabbu bu deugal be taxal ñu sari na sa sene mala koy teel nga tari ne mako la go bëgg teural sa dara ni wañu bëgg ci ben lay tambalé ne mëna ko te bëgg ak na ngel sa xalaat okay bu baaxa ñu appelé kep ay waxa ci sa xalaat bu boone ñu tourni ji bobos wax ci sa xalaat bu baaxé ñu appliquer ko wax ci sa xalaat bu baaxé ñu appliquer ko yeesay ñu ngi leen di fatali ni tal mike lañu am ci ñu bir plateau ak rorop gal sen comme niñ ko waxe nek jeul bo xamantene ay neena waxuma la talent kesse mais talent mo de ci mom talent mo de ci yaram bi ba tax gis ngeen nim ko woné technique bi ak nim koy woné ak jab bi loolu dama ko bëgg quoi ci ci ben ndaw bo xamantene da il faut nga waane ci li ngay def oser ci tal mike ma ngi lay char di rebégué waat encore yeah no lay dewe wow mais bi ni nice and very ni écouteur yi bling bling simis bi ni xam nga dal yi ko sac bi xam nga tamit comme nima ko waxe sama rek xam nga ya ma gëna dew yow bling bling ci sen krim sen keri set wol no la dewe nak mo lay wisi wat fi ni dama len di fek ci fofu non ba pare xam nga bu la ye sifay tamit ñu sifay len fa degantan mais ma ngi degga fi lo uppe man fi lo uppe ñi ngi sant yalla bu baax tay yaangi ci bir ak rorop gal sen comme niñ ko faral di waxe sa suni mbir bu nek ak likoy taxa juk manam ñu djublu ay bi hip hop la rap gal sen diko tewal ak bepp jeune fi mu nekké diko fa représenter tay nak ñu tan la nga tok fi ni légui bëgg nañ xam exact kan moy tal mike ndax demix la gaay xam légui nga bëgg leral li tax li dindi demix bi indi tal mike waaw ah demix bi nak man en fait demix bu ñëk bi xam nga bu nekk new york lay wax sax xam nga dama ko bëggoon quoi yeah manam dafa nekkon ko xamantene dama ko yaga suivre xam nga bëgg ko ci lepp dal xam nga ci dégrader bi rek mo ñu xawa xam nga woutele quoi woutele non la dewe mais xama dama ko bëggone fepp diko cons bo taxone ma tuddé ko sam bobu légui dem nañ ba jimi jamono xama légui hip hop nek nañ ci xam nga manam jël nañ ci tank yo xamanteni ni manam tiaxanuñ ci quoi motax kon légui fokk ñu indi lo xamanteni ni manam si ñun lay juggé quoi juggé bobu nonu mo waral ma indi tal mike parce que ñepp xam nañ né suma djoumul gaay nek sama ginaaw xam nañ né man tal la sante ta tal bobu non dama koy appliquer fan manam ci mike bi quoi mo waral tal mike bi man tal bansi omo olof tay tal
santupal la tal leg soñu ci mo olof suñu ne tal manam ku tal men mbir mi jël ampul rek tal leg yow mic bi da nga fekk mu fay war ko tal wala ci rap senegal numu deme waaw no la deme tal mom xam nga tal mom boko dege mom xam nga nek na lo xamantene dafa wara takh jeppet waaw no la deme ci mic bi la koy appliquer mu takh jeppet nek ci leneen ok kon di fatali gaay ni demix dafa ngeen di wat bopam tuddé bopam tal mic manam am ki mu bëggoon ci gatal mu nekkon demix ko won kané yi leg mom dafa ñëwaat xamné limay def ni fokk mu turu bopam mu tuddé bopam tal mic kon ñu ngi lay jaajeufal bu baaxa baax ci leral bobu non mais tal lan mo la duggal ci hip hop ak lan mo la ci influencer waaw hip hop en fait limay ci duggal nak mom xam nga amour la quoi amour mo ci jitu parce que xam nga yaga gis sama di deglu sama ay grand frère xam nga yesay di roy ci ñom bëgga melni ñom xam nga rek moma duggal ci hip hop yeah ak tamit xam nga bëgg ci tedd teral ci ma ak pa parce que tamit fu may xaar xam nga deugantan mais tal gis nañu a perte ni évoluer ci sa talent manam tay so nekk ci game mën nañu xam tal kañ nga débuter ci hip hop kañ nga débuter ci hip hop carrément waaw hip hop nak en fait dama ci nekkon ni japp japp lu mais japp mon japp bi tax ñu nan japp ba ci yenen gaay dañ koy wax sax ne yow den tal ken xamul yow fan nga fété wo bu tay nga ñew ni bu tuwa nga ñew fene xam nga en fait dafa fekkon ne xam nga famille bi ñoo nangu wul won ma def hip hop famille bi nangu wul won ma def hip hop mais xam nga mais essence ay actuellement ni sante yalla ba nga xamanteni ni famille bi nangu nañ ko legi essence ni ñing ci xat suñu tank su bay num waré dal legi famille fuñ ko nangu fa lay tambal ak yow manam tay suma ñew nga ne ko bobu yaangi ne tamboy te gis na ne tamboy bon yaangi bab mer bi ak façon bi ngi koy woy est ce que tamboy bu mën nga ñu wax touti gaay mëna guess wat sans bu mën nga ñu ci tamboy bi touti ak ni ngay babé mer bi ba mer bi mëna nangu xam tal liko taxaw juk ñu ci tour ci histoire bu nga akapel affaire bi ñu dem en fait tamboy refrain bi dafa ñew gene comme tamboy ni lañ dan fowé xam nga ma man mëna né sama hip hop sama dugg ci hip hop yaga na du légui dëgg na né depuis bamay nek boy la ko yaga fowé mu nek li ma neex dal xam nga motax légui damay ñëwaat fofu nonu mëna né tamboy hip hop lañ dan fowé mo nek ci ñun comprendre nga ba tay ni kon mo wara refrain bobu ñew fofu non tamboy ni lañ dan fowé ñu may ñuko gaay dëgg fowé xam nga passé à 16 lambi golo door da ke melni golo jeex fi jeex fe wadal lu xaalit xam nga après ma ñew fofu ne ko taguna la ma ngi dem conseil bay mo non du fofu non sax ma ak plaaji benen sax yeah ko bala rek legui ma ñew fofu non ne tamboy ni lañ dan fowé passé à ces de la migoro do da ke melni golo jeex fi jeex fe wadal lu xaalis ma dama bëggon def rap mu ne ma dog do ci dal ma gaddu big ak feuy bind texte dal di dem studio fentel ko way wu daw yaram ci sama mam bi ko jur ci la xamé né bi la dom du dom bi faté dem du ko café du ko fowé ci mom la mënon jaar pour mëna am li ma bëgg fokk ma aw ci mom voilà légui aw ci mom bobu non légui yow stratégie bi nga dawal est ce que maman bobu non da nga gëmon né carrément li ni tay to ko woyé da ko dugulé bi par ici jo jox ko sama déglu ko mom carrément dina la bayyi ndax est ce que lolu doy na ko ci convaincre wa en fait waaw sama dama ko defal sans te tamit xam nga damay tok ak mom ni xam nga diko tag diko tegal genre affaire yoy nonu mu xam na ne kat sama taw bi kat li nga xamanteni mom la gaay wéral hip hop manam mom agul fofu nonu mom li moko ci taxa jog kon warna ko meuna baye mu def li ni comme ko da ko bëgg te depuis xalé ba légui mi ngi koy foyo mo waral mu nongul mako pour man après ci la essayé non nak man mënuma won manam wax ak mom ne ko ma dama bëgg def li par force li ak la dama may buma def ko mais xam nga ci la imaginer xam nga sama yaay dafa bëgg ma yaayam quoi comprendre nga mané fofu la mëna jaar pour mën ko am ci la défé sama sound ben sound bo xamné sama mam la ko génné comprendre nga après tégal ko sound bobu nonu mu gis né xamné kat ki warna ko mëna bay mu appliquer lim bëgg daal ñu bay ko mu appliquer lim bëgg ko koy tal may ñu ngi leen di fatali tay mom lañ dalal ci ak rorab gal sen nek jeune bo xamantene bëgg limuy def am japp ci limuy def am fliñ ci limuy def té lolu dañ koy bëgg sa suné dina gaay dañ ko bay xel bu baaxa baax Sénégal Afrique monde bi dañ ko bay xel bu baaxa baax ndax tank yu mu nek ci tank bo xamantene dafa ñu fokati lu gaay ndax dañ ne ab jambaatu gedd day fokati yaakaar na la gaay waxe kon tak yaakaar na ne mu ngi ci yoon bobu non mais tal tay ji ni mën nañ xam tal mic ñaata bi mu dalé rab ba légui est ce que génné mixtape wala EP wala maxi wala ay single la jotté génné waaw tal nak essayé ni en fait
amna ay single mais instant ay guéné gumba mixtape du album du lanen ak lanen mais liñ denc opuna album opuna mixtape yeah mën nañ xam ñaat single nga jotta guéné waaw instant ay ni nak pour l'instant ni damay guéné rek mais jappuma luma guéné légui gis na né tal bëgg na avant tout d'abord nga may ñu ben a cappella bol naka dal dalay dal nga may ñu ko a cappella gaay wa akro rap gaal sen inshallah ñu xam dalay dal kon tal ñu ci yoon batay yes ay yeah kuman duma sa morom command jël ko nga sappé sa télé bi kuman duma sa morom command jël ko nga sappé sa télé bi koj ma vibe mang fay ñew xir bi dalay dal faraj koj ma vibe mang fay ñew xir bi dalay dal ko tuma dindi sa tati yakube gunga c'est pas sûr defu lo waxu lolou ma yeb bëgg ma ngal sa tati sa bandi bi bandul bandi beegi doga ñew modi kan doomu eum yow defu lo ci na japp la sa bobbi nga tente yow japp la biling biling ci sen clip te sen keur yi setul sa mëna persi ñu soppi ko passé ngun ngun wala nana sa main bi degeerul da yom feñ na ci sa mind bi da yom jang ngay bañ te ning ko def fecc li jil sa nda yow ku mën duma sa morom command jël ko nga sappé sa télé bi koj ma vibe mang fay ñew xir bi dalay dal varaj mais xir bi dalay dal éco triple classe la nu mu démé ndax sound bi dafa am tiaf ak ton peul bi ni nga xir bi dalay dal varaj xam nga ak kañu peul bi dal waaw parce que xam nga talent bi fa mu woné bopam tamit talent bi fa mu woné bopam tamit man peul la fa mu appliquer lolou non ci fier d'être peul man xawma dal samba pose nga né samba pose xawma dang koy soppi def ko passé wala non li ci karam do wali beut wala passé la way dem ngun la koy dem nga nan mo passé wa ligue lan mo waral sound bi exact légui gis na né bon amna eco trip amna ay sandi xéer ci wir waaw légui gis na lolou quoi mel waaw xam nga rek fi mom ko ci nek da ngay ñawal sa pousse rek ñom dañoy yor sen pousse di ñaw di ciuj ma tam ma yor sama pousse di ciuj rek ok ba kéro xam nga muy dal ko mom ok kéro ko yéda ba bëtt kéro muy dal gaay non la démé nak mais tal tay jini ci pa PA bi nga nek est ce que tay jini mën nañ xam tal mike nan la taxawé ci PA est ce que tay wa PA délo nañ la respect bi nga yélo temps bu nek ci yow bala tay ndax tay bala wa fenen di la téwal sa side ñu lay jëk téwal sa side ñu lay jëk ndamu bala benen side di la ndamu n'est ce pas légui est ce que gëdd bobu non yow yang koy yek ci bir dox bi nga nek waaw en fait damay santat bu baax di gëreuma tamit wa PA parce que tam ñu sonni ci samay vaat ci lañ xam nga ñu sonni ci samay vaat ci lañ ko ci melni jeune mal tout frais xam nga yeneen gaay yi xam nga dama baye kenn ñepp xam nga dañuy sonni samay affaire bu baax wa PA mom man ñepp xam nañ PA talmay ak fi la judo fi la yaro fi la magge fi la defé lepp xam nga kon PA pour man xam nga lum soxla ñun luñ soxla rek war nañ ko mëna am PA parce que dom PA lañ quoi non da nga déggul li war la ko am kon amago ko manam suma déggé sa wax jotogo comme ni ci wara joté suma teggone fi concert légui ni suma teggone fi concert ah ci ki bi commande bi ah mairie bi suma teggone concert fest dal lay def man xamna lol non kon suma déggé sa wax PA ñu ci japp ñu lay xibo bu baax mo ra ma len di saw dal sa su nek yes ay mental gis nañu hip hop bi ni mu lambu ak game bi ni ak buxante bi bari na tay jini nga nek jeune est ce que tay jini yo japp ne tal dina taxaw fu gaay taxaw tay jini ndax tout temps dañu japp ne rap daf leg dafa laaj branlo dafa laaj branlo est ce que tay tal mike mom sentu nañ ko fofu non en fait branlo mo ñu xawa tey sax ñun parce que bu fekkon am nañ branlo heure bi ni wessu nañ fi ni mais suñu ngam ngam lañuy démé xam nga di sacrifier wu dem ci studio di fay di gene suñu xaas di fay di lenen mais gëm na ne tay ji buñ amone ben moyen bi touti rek inshallah gaay ni ñu dégg fuñu déggé gaay té ñu ci tank yoyu nonu parce que c'est le travail qui paye lañu wax ñu ngi ci ñu rukk ñu ngi liggéey té xam nañ ni inshallah bientôt gaay ni ñu dégg fuñu wara déggé légui ci côté branlo bu da nga mësa dem séti ben ko xamanteni xam nañ ko ci milieu bi nga dem tégal ko say projet wala nga dem xolé wala mu gantu la wala soit nak numu demé exact ba tay nga ni branlo bu mo ndax talent bu nek ci yow yaakar mo nga ko présenter nit mu resété la xam nga tay ji manam man duma ñew ci yow ne la manam dang may jappalé par force deugënda duma ñew ci de keneen nako dang may jappalé par force xama manam damay sabab lu rek manam nek ci xam nga nek ci rek nek ci lima wara nek man ba kéro xam nga suñu borom dima ci jappalé may gis ki nga xamanteni ni manam dina ma fekk ci lool nonu tek ma ci loxo ñu dem mais pa man may jog nan ma ngi dem studio keneen wala may dem ci nit man ko ni wala na voilà mais nak gisoo aduna bi tan jappale ndax yalla su lay jappale day am ci ay lox yu mu ko jaarale do ñew ne la tal affaire gaay ni mais ci lim lay jappale ci ni mu koy jaarale il faut ci am yoyu non nga dem ko saxu ci nit man tay def sa waref quoi est ce que lola est ce que mëng nga dem ci pen nga essayer ba nit gantu la ci lool ba tax ngay téé sa bokk côté bobu lay xam nga fini rek firnel la tay ji manam tay ji yow lan mo tax nga gis ma ba xam nga
am envie defak tal mike plateau yeah kon xam nga lolou rek firnel la kon suñu borom mi ngi ubbi nak nak mais da ubbegul mu ses rek yeah li xamoo lu muy juri suba degantam on verra li ci kanam rawli beut waaw li ci kanam rawli beut te ñu ngi leen di fatali tal mike la ñam ci ñi accro rap gal seen lay démé sa suné néna la waxuma la émission bi mo dak ci émission bi mais émission bi mo nek ci biirum ci biir bo xamantene su wosiné rek sénégal tak nako gaay baay xel bu baaxa baax tay jini bép talent bo xamantene soko gesso tout di gis ko ko melni tal mike kenn duko présenter ci talent ci jëmmam té gëm na né tay jini fep fu mu taxaw non du gatchal askanam du gatchal sénégal ndax li nek ci mom da koy woné sa suné té dafa firlé ci mom bu baaxa baax mais tal tay jini lan ngay xaar ci hip hop gal sen wa limay xaar moy manam xam nga lu wara jot rek jot parce que man limu laaj lepp hip hop limu laaj lepp ci tank yoy nonu ma ngi ci dox parce que ma ngi ko don tek ci ben sans néna hip hop mo ñu taxu jox mais fo ci wotam dañuy taxu jox comprendre nga mais lu jot rek yomu en tout cas dal ñun lu ñu war moy lan tok liggey ñu koy def sante yalla bu suñu borom def nak ñu xamne moy nek li nga xamanteni mo gën ma suñu borom dina bu ñu joxe xel kon amna lo xamanteni ñun ñokoy xex ba mën ko am mais suñu ne suñu borom dafa jotale bi gina bu ñu judo di exister ci live bi kon suñu borom jotale lepp les comment faire wa comment faire moy liguey bi rek voilà comme si kon tay sen su yalla bax na lool ben terme bo xamanteni ñu faibli ñokoy utiliser tout temps mais xam nga tamit yalla bax na mais manam togu ñu suñu ruq rek na yalla bax na xam nga ma wo ma ñew comprend ken ak non lamay wowaté ma ñew ken wowaat ma ñew deugenta say feuyé concert yé yoy non tamit comprend nga kon togu ñu suñu ruq rek nan yalla bax na togu ñu croiser bra comprend nga non la démé man manam ñun ñi ngi dox démarche yoy non quoi tax suma la né par exemple lan nga xaar ci hip hop gal sen manam lo xaar ci hip hop gal sen comme par exemple hip hop gal sen gis tay suñu hip hop gal sen moy public bi public ji conse hip hop tay suñu hip hop gal sen moy ño xamantene tay ben animateur yi tok ci plateau yi ak yeen label yu mag yi ak yeen affaire yo xamantene tay ñu ngi koy organiser concert yu mag yi lepp ci mbir environnement hip hop la bok tay ji ni ñu mëna gis tal ma ci yeen endroit yi tay lan nga lo la tay lool lan nga ci xaar ak ban jégo sa wa stable bi ci dox budé mu ngi ci wa xam nga lima la wax moy lool nonu ñun nekul ñun ñoy liggéey ci lool nonu comprendre nga si yeen ci comprendre nga parce que ñun la lañu saf stable bi lan la saf tal ma ak moy concentré wul nga liggéey li nga xamantene ni manam dana xawa yëm askan wi donte mëno fi wax bu wax lu fi nit waxul mëno fi def ba def lu fi nit deful mais xawal def li yëm ñi lay cons ak li tax nit ñi mëna ñëw ci yow xam tal ma ak mi gat lan moko taxo jox ak lan moy problème quoi comprendre nga mais ñun de toute façon dal mu ñun ñi ngi suñu ruux ñi ngi liggéey te fuñu tew tamit di nga xam ne ñi ci xaanu ñi ngi liggéey lol fa ben way daf ma faral di wax mu ne da ngay nango ñu nax la pour nga ñeriño ci sa ñak te so xolé ba am deug la de da ngay nango ñu nax la pour ñu ñeriño ci sa ñak pour so yow nga mëna ñeriño sa ñak ndax nit am nga fo xamantene so fa yeggu rek fo nga nango doon tapi ñu lay joggé pour se te mëna rafet lol la pour nga mëna balé mu nice quoi muy briller kon côté bobu non dama wax gaay moy yow moy kenen gaay nañu dem ci gaay yo xamantene ñom am nañ cër bobu non ñoñu suñu leen ko mayé du yoon ndax ñom lol mo leen fa tek gis sen talent yi te ñom suñu amul jot ñew ci gaay ñu am jot dem ci ñom ndax loolu ñom loolu mo leen fa tek loolu ñun bu len ñu may bu len leen yombalal espace bobu non xam nga kon da ngeen di def sen devoir tout temps que ne ay jeune ngeen te da ngeen soxla ndimbal loolu force la te ku nekk dafa soxla na ndimbal milliardaire bi sax soxla na ndimbal xam nga kon loolu dama koy conseiller bepp artiste bo xamanteni nit dama yone tout temps artiste dañu wara oyof xam nga wo dañ wara oyof nit sa bëgg dang koy atteindre xam da ngay mussi sa bëgg ba jot ci sa bëgg boba après lu la neex def n'est-ce pas loolu fay démé xam nga yow sa jëm bobu ma ñun ñoo mëna xam lepp ñun artiste ñun ñoo mëna xam lepp deugënta comprendre nga man da won jugé fi di dem ba taf record bu nek Thiès di fa prise sound baay fi ay label comprendre nga fu may expliquer mais lan mo tax ñuy def lool nono parce que man suma démé Thiès taf record gaay ñuy paré ci sama business du bok ak fini parce que fini dafa am ben affaire bi daw ci digënté ñun waruñu compétir suñu biir comprendre nga parce que ñun ñëpp ayam ñun PA lañuy ragal comprendre nga PA lañu wara rag mu set comprendre nga fu expliquer tay ji buma génné dem hors sa PA lay représenter kenen ak kenen bu démé génné dem fenen tamit PA lay représenter kon concurrence bi pour man du fi PA comprendre nga kon tay ji suma ñëwé sa label tamit bëgg na tamit nga jobol ma li nga xamanteni ni xam nga lu carré lay doon bul japp né signé wu ma sa label rek war ma fa mëna am lu carré
système de travail bobu nonou lañuy jobé fi PA man lool la gis quoi OK voilà kon li nga dencion sa bir trois la bëggon nga génné sa gam génné nga ko rek lool baxna quoi mais ma ngi leni fatalé bu baaxa baax tay tal mag lañ dalal ci ak lo rap gal sen et comme nim ko faral da ma koy répéter té dama ci fier liko wax té loolu du né fa nga jarul set té li ni amna ci gal sen moy bo yo xamantene talent kessé lañu talent li né talent talent kessé lañu bu don talent mom ciëb la gaay dañ ci lék bu suut té dañ ci déssal tamit mais tal tay gi ni tay suma né tal en tant que tal mag mom en tant que tal mag est-ce que tay gi ni tal mag paré na génné album ci 2022 wala 2021 est-ce que paré na ndax né nga denc ngeen lu upp album parce que bu don album rek pour man bu déssone ci man rek génné na ko fi légui bu déssone ci man rek mais li né sama ginnaw ñoma té dégantan motax essay ni mënoguma génné mais inshallah bientôt ci kanam touti gaay nañ gis da wa tal da nga wané nak di jëm bal ñod bi nak gaay fi la fekk ba artiste da nga wané man amul lan ñod bi nga wara bay ay sa way bit bi su ñëwé rek may am ko tal may woné xam ñod bi mu ñod bit bi ma xol ba xam ndax amna katanam bëssal moko ma xol ko tal mike for life nigga ay nigga tal mike ay cho ah bo fi yo di dem ba ngi ko deg fi da lay bax tal nga fi nenal tal dama koy def ni mari kenya togn nga fi rajax ya ma gëna xam e di len fatali bu baax ba diko beggé ko koy mi tal mike tal na fi togn na fi e ba tax diko jajeul bu baax baax nena li moy hip hop li moy rap day nek ci yow gëm ko moon par amour la dal gis ni ngui koy génné fling ak chat mais dama lima ci jaxal dama xaw waane quoi mais grave dina ci may tok mais tal tal tangale hein
TALL MIKE content ci yow bu baakha baax comme ni ñu leen ko faral di wax ak lu rap gal sen ni lay defé sa suné chaque fois dañuy indi ben jeune talent daal koy tek waxtaan ak mom biñuy waxtaan ak mom ci projet ci hip hop ak waxtaan ak mom ci lepp lo xamanteni tam ci bëgg bëggam la dañ koy daal yaatal comme niñ ko faral di waxe que nit ku nekk ak ci li ngay yëngu ci fofu lañ lay mëna fekk ci doole la ci kon ku melni TALL MIKE non lañ ko mëna def doole ko ci jeunesse ma ngi koy ñaan en troisième ma ngi len di koy ñaan wa go xam ma ngi len koy ñaan ak ñeneen ño xamanteni ñu ngi ci milieu bi ñi ñew may ko loxo bu baaxa ba xamna ne jeune bi talent la mëna représenter hip hop fep gaay ñew mëna ko jappalé né nañ ko pontu liko baay ci mir marto la kon nak marto bobu non yeena ko yor vraiment war nañ ci mëna ñew japp di jaajeufal na képp ko xamanteni bon yaang ci japp ci acro gal sen même boudé ben sogon nga sétan sax ñu ngi len di jaajeufal bu baaxa ba xamanteni li la yeen la dañ né doley jeun ndox la mais doley tamit ñun animateur yi ak artiste sen dole moy public ñuy sétane public ñuy dolel sa suñu yeen la mais ma ngi leen di jaajeufal bu baax ba di jaajeufal nak grand ñom abou sama dg bi ma ngi jaajeufal ñepp ño xamanteni tamit ñu ngi suivre di bégué fi ma dëkk moy grand yoff ma ngi leen di bégué bu baax ba gaay dina jappato baay dina né bon ramadan mu ngi ci yoon mom tamit di jaajeufal sama grand moy vince fr but vraiment futur empire ñom tam ñu ngi def affaire bu nice lool de canas yalla na yalla jamm yag ci mim rew ma ngi leen jaajeufal bu baax ba benen yoon wa salaam Yeah, okay nigga. What boy? Okay nigga. Yeah. Okay nigga. Yeah. Okay. Ah. Tant bi ma def ci hip hop dafa beuri te du ma ngi signature mel na beuri. Ay ci xat fax nigga deug dess. Ay ni su carré nigga le bop bess. Ku may fexal ne ko nako dar. Yene leg la borom ma ci fanat. Ma ñaanuma yalla def nit lu bon. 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 Ma ñaanuma yalla def nit lu bon. Ñaanuma yalla def nit lu bon. Yalla yalla guddal fani ba luñu rêvé dem mu doon ci fani. Ah mënul won ñak ma nekk ci rap bi ndax rap bi mo nekk ci man bang. C'est du sama jëf bi ci hip hop kon mënul ñak yi ba fay mama pap. Dékkal ci yobu dëng dékk sa paan man ku ko sékkal nga def ko def paan. Kaka du luy paan dëgg dal. Mais kaka bi bëré de da paan. Wal bo ay dégg ci. Dañu ko. Dañu ko. Waxo ci kaw ma dégg ci. TALL MIKE ngay am. Waxo ci kaw ma dégg ci. TALL MIKE ngay am. Waxo ci kaw ma dégg ci. TALL MIKE ngay am waxa ci kaw ba nega ci na yatuni waxa ci kaw na yatuni bang bang na yatuni bang bang na yatuni bang bang na yatuni yeah fako ma nega nga ko ba ñu tari nak da bu deugar be taxo ñu sari nga sax suñu mo la koy teel nga tari ne mako la gobu nga teeral sa dara ni wañu bo gis ci ben lay tambale ne mu na sa da bëgg asana ndol TALL MIKE ngay aw waxa ci kaw ba nega ci
Tall Mike, am. What would you call with everything? Tall Mike. Tall Mike. Woo, what? Tall Mike. Okay. Tall Mike. Woo, what? Tall Mike. Woo, what? Woo, what? Woo, what? Tall Mike. Got the rock, man, rock it up, bitch, fuck me and the guy that came out. Now you rock, see, that my rock, see, man, tell me that my rock, see. Fuck me, clap, sending off, dug it, dug it, dug it, that my rock, see. Got the love, wanna begin, then you're the rubber, you're gonna have the man back on my seat. For you and your boy, let me see, they mix it come for my seat. Mom, the life, I tell you, I'm lal, huh? Concurrence, me, you move up to buy, mother, come, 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 Tall Mike, am. Tall Mike, am. Tall Mike, am. Tall Mike, am. Bang. Live, nigga. Come. Video.